loko yi waaw dem nañ quart de finale ñu leen di félicité ñaan yàlla may leen ñuy jël coupe bi indi ko fii si Sénégal waaw tey taxaw seetlu bi rek mooy dégg démb gis nañ méga meeting bi Sonko woote woon waaw bi mu woote woon fële Kër Massar gis nañ mbooloo mi nag fees na dell te tamit lii jàngat la ci Sénégal jàngat la ci ñi nga xam ne ñoo yor jàmmi réew mi nañu xam ni ñi ànd ak Sonko ay xale yu ndaw lañ te xale yi bu ñu taxawee résisté wu dina metti te pare nañ dégg nañ kàddu yi pare nañ pour bu ñu jàppee Sonko ñoom ñëpp ñu taxaw kon nag li ñuy wax nga la ñi nga xam ne ñoo mën a wax mën a woote médiation mën a woote jàmm mooy kilifa diine rek yëpp nañ taxaw woote xam ne Sonko xale yi dañ ko yaakaar te dafa nekk si yoon ñu leeral ko yoon bàyyi ko parce que Macky Sall mandat am jeex na kon jaratul ñuy jéem a empêcher kenn pour mu nekk candidat li war mooy Macky Sall ndax na benn xalifa général bu waxoon ni comme que 2 la soxla dañuy dindi seré bi mu nekk 2 c'est normal tamit ñu taxawaat mu waxaat ni Macky Sall comme que yaa ngi waxoon 2 mandats day jot na kon bàyyi ñoo suñu réew parce que tamit il faut que ñuy wax dëgg quoi kilifa diine moom bu demee ba am complexe ci kanam président am complexe ku mu war a wax dëgg amaana mën na wàññeeku ndax bu doon jamono yi ñu mel ne ay maam Abdou Aziz Dabakh ak ñu mel noonu ñooñu dañuy taxaw wax la lii dëgg parce que xooluñu si lenn lu dul yàlla kon nag nañ taxawaat ñu xoolaat xam ni Macky Sall mandat am jeex na mu bàyyi ñi dem waaw parce que démb gis nañ rassemblement yi gis nañ nit ñi fees nañ fa dell gis nañ nag takk der yi bari nañ fa fu ne Sonko di war a takk der yi mais nag buñ bëggee jàmm daal nañ bàyyi Sonko ak yoonam mu nekk seen taxaw seetlu jàng